nuy na leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutur ak barke jàmmi àdduna ak alaxira yal nañ ko yàlla bal defal na ci ñëpp bàyyi xel ngal la bul wax ni altine 31 juillet 2023 fekkoon na ma fi ma ràññee xam-xàmmee mais dama bokkoon ci sénégalais yi nga xam ni comprendre duñu woon ngal la bul wax ni dama bokkoon ci sénégalais yi nga xam ni dañ ni woon seen yoon nekkul ci politique ndax altine bii ci la ñuy jóge Sénégal ñaar rekk kay am jaare fi defaru ba faw wala même boo defaruwul bokk jàmm ak salaam ji mu amoon na mu daan dunde ak na mu doon doxe wéy wala rek Sénégal jaare ci yàqu ba faw wala même bu yàquwul ba faw fii ba ñuy feete centenaire indépendance muy 2060 du fi baaxati mari de tali nga war a bokk nag ci ñaari groupe yaay tànn ban nga ciy bokk mooy groupe bi nga xam ni bu ñu traversé altine bii tey 31 juillet 2023 ñi nga xam ni ràññee nañ leen ci seen taxawaay ci fi Sénégal jaar ak président Ousmane SONKO ci noote ci néewal doole à travers gouvernement wu président Macky Sall ñëpp fekke ñu mën a tudd sa tur wax ni bokkoon nga ci ñi nga xam ni danga doon jàppale mbooleem kuy néewal doole kuy faagaagal koo xam ni moo fi taxawaay bi tax tey Sénégal dund musiba gii ko dal ngal la bul sàggan ba sa tur bokk ci ñooñu wala rek nga def taxawaay bi lay may tey bu Sénégal traversé altine bi tey ba jóge ci ñépp xam ni marqué na ci histoire li koy may mu jaare ci soppeeku ba faw buñ ci tuddee sa tur xam ni sa tur bokk ci tur yooyu ñaari rek mooy mën a am mu doon nag bés boo xam ni ñun ñëpp buñ ci juumee rek def ay buñ ci juumee def musiba buñ ci juumee bés la boo xam ni day romb te du ñëwaat buñ ci juumee bés la boo xam ni deesu ko dabaatal buñ ci juumee kon nag baye boo kuya bu jël sa responsabilité ki ko waroon jël nag en premier mooy président Macky Sall mais ay jëfam ak i waxam depuis ñetti at yii ci suñu gannaaw léppam leer na bur yàlla mi dogal jël jàmmi réew mi aj ko ci jëmmi Ousmane Sonko bu amee jàmm réew mi yëpp am jàmm su amul jàmm réew mi noppee am jàmm ñi ko bëgg xañ jàmm mooy ñi nga xam ni ñoo tax réew mi musul am jàmm moom mi ñu bëgg xañ jàmm mooy moom mi bëgg a taxaw ngir réew mi am jàmm moo tax mbooleem kuy sénégalais war a jël sa responsabilité ngir réew mi kenn du ko jële ci jàmm ji ñu yàlla jox kas néew ngirit réew mi kenn bañ koo dugal ci guuta gu ñu xamul fan la jëm lii mbooleem kuy sénégalais am nga ci part de responsabilité na ko ñëpp bàyyi xel mbooleem nag koo xam ne tey agsi nga ci di ko jàppale ci lim ne kenn laa ci cité tey muy Mamour Diallo yow mi nga xam ni tey yaa war a toog janoog 17 millions de sénégalais dugal leen ci guuta goo xam ni kenn du xam kañ lañ ciy génn yow Mamour Diallo yow mi war a toog tey tribunal de Dakar lundi 31 juillet war a àtte président Ousmane Sonko yaa koy àtte ñu jóge fi tey Sénégal delluwaat ci jàmm ak salaam ji amaana sax ñu jóge ci jaare fi tey réew mi soppeeku ba faw ak mboolem koo xamante ni nii tey sénégalais nga nekk ci biir réew mi wala ngay sénégalais nekk ci bitim réew na ñëpp yëg ni amee nañ ci responsabilité bu rëy boo xam ni ñun ñëpp ëllëg dinañ ci agsi yori sët fii ci réew mi yor fi ay doom fii ci réew mi ñu war ñoo nettali histoire Sénégal bi mu dundee ba traversé lundi 31 juillet 2023 kenn ku ne ci ñun war a xalaat sa taxawaayu bopp bi nga amoon war a am rek ndam wala nga am gàcce wala nga war a xajoo réew mi di fi dund wala dootoo xaj ci réew mi wala nga jóge fa xat ci réew mi ba faw wala nga jóge ci fiix ci réew mi ba faw bés la boo xam ni ngal la bu ci kenn juum mbooleem kuy sénégalais nag laa wax mbooleem kuy sénégalais
ndem rek fekk na nga xam-xàmmee ràññee ndem fekk na nga xam-xàmmee ràññee devoir la ci yow nga jël sa responsabilité altine bi devoir la ci yow nga jël sa responsabilité 31 juillet 2023 sénégalais bu mu fekk nga xam-xàmmee ràññee devoir la ci yow nga jël sa responsabilité